di juk ay 4h du matin wala moy juk yor yor mi nga xamantene ni tout temps moy nek ak fas bi ñew ba ci course bi raw lu toll ne grand prix bu doon journée ordinaire sax ñu mëna wax mais grand prix premier ministre nga raw ko ñu dakk sa fas lool dafa bo ant ak sa gor rek deug deug man nga salit deug la te lool war nañ ko xolaat mais aussi man lima mënul comprendre moy comme limu wax sank rek bu fekkante ni bonde laal sel bi jugal te ci doon yow dañ la empêcher yow c'est très normal fas bi nga xamanteni da fay treuf soko xecé ba koy demo doole ci mi andal pour nga ñew c'est très normal nga laal sel bi kon nak war nañu xolaat taxi xolaat bu baax li nga xamanteni mom lañu tek jokey man lima japp sax dañu wara mëna def lu melni séminaire comme ni ñu défé séminaire ci pour anti dopage ak yoy d'habitude parce que fasu melni yegul bour ak fasu melni ñeneen ak ñeneen jari kay yi melni toujours ñu leen ci dakk ci yo xamanteni dañ lay empêcher xam nga bu fekkon jokey mo tok ci sagom sax su boba nga mëna wax ni ki dafa ñak jom wala du genre wala ki amul ki manam li ko indi lepp moy mais commentaire walal ma ci ngawar gi nga xam wa France ñom ñokoy def xam nga ki da tok borom kazak bu bleu blanc bi bokku te borom kazak bu marron bu orange blanc be xam nga bo xolé li fasé ñoo ngi 2 temps suma né jokey ñoo ngi 2 temps xam nga li du tax ki tok kay juk parce que caméra bi la bi jokey bi di pousse di tok da tombante yow li vidéo la nga def ko image c'est très normal bu togué manam bu doon vidéo la day juk automatiquement légui nak xam nga li bu fekkante nak ko capturer def ko image Le Allô, boudé yang may dégg? Dafa melni problème. Allô? Dafa melni problème réseau la, waye ñu déllu wat ci image bobu non, indi watal ma image bobu nga xamni waaw parce que li sulon vidéo la, muy pouce. Non ma dé atam di laal sel. C'est très normal bu fekkante né dang ko pose war nga def ko capture d'écran. Da nga nan ki dafa ko té wala ñu problème bu baax mais bu fekkonté da nga baye vidéo bi day jugaat da fay 2 temps ñun nak mënuñ né par exemple dañuy roy ci extérieur par exemple lu melni France ci ñom lañuy roy ci lepp ci walum course ba nopi ñom ñuy 2 temps ba nopi ñun suñuy joké buñ défé 2 temps ñu dakalé mais dama yaakaar né loolu liko indi moy da nga daan gis ya de cela 1 an wala 2 ans joké yo xamanté né dañ daan boof buñ démé ba ca digital mom nga xamné 500 mètres mo leen déssé wala 400 mètres dañuy boof dawalé ko buñ ñëwé ba ci 200 mètres bi juk té bobu drone bobu non amu fi won à ce que tamit rigueur yi ni amu xolal ñaari façon ngawari bokul xam nga ké dafa ni jonne way ki dafa melni ku yok mais xolal loxoy bi loxoy dafa yok bi loxoy di pose ké da tapé ba jog té ki mom mi ngi tapé voilà waw légui nak motax boko posé té ray tok yow da mëno di roy ni ba nga té ñi li ñi def yow boko défé yow ñu dakk non si inadmissible kon ngay jël ñu suñu taxi yoy ñu roy ci ni non amul fenn ci aduna la sallallahu amul benn course ci aduna bo xamanteni c'est fait en Qatar joké bi itérieur bi dafa dañ te bo xolé am 10 mm dafa tok deñu dañ ko fay première top kubo mako sétan jexal ni ah bon bien sûr day tok itérieur bi dañ ko am pour tok ñu tok dawal fa sam rok demal wa ñu fay ko prix demal fi nak bu dé Sénégal non fi bu no Sénégal dañ lay dakk li tax ñu lay dakk moy dañ nan da nga tok Allô. Ay ma ngi bëgg baax dina ci ak daara naka nga gisee émission bi ak yeen kaddu ngay joyal jëmele ci émission bi wallahi ndissat ma ngi sétan ci émission bi aha no émission bi ñu ngi gisee dama ko ci tan yokal kaddu gu ci di daawla dama ci daawla ko xamni muy leen salax ma lay fay bu baax daawla saxo mo nami waaw di connaisseur mak a connaisseur deug la de
di nuy fay Modou. Ma ngi lay fay Alhaji Daouda Saho sama xarit. Mon ami wallahi mon ami. Ma ngi lay fay. Daouda dal plateau bi say xarit do mu ñoo fi ne. Ah Daouda. Waaw moy lal sel dal sel. Lu mu gëna nak ren. Muni liko gëna na xari ren. Waaw li la gëna na xari ren waaw. Baqi Espagne la nak. Waaw xam nga ki wote ni Espagne lay wote te ku na xamne digënté Espagne ak Sénégal dafa am décalage. Mais Daouda bu féké mën nga yëkëti sa cadeau bu baax, bu dé mën nga yëkëti sa cadeau bu baax té nga dégglo sa téléphone té baña dégglu ci télé bi. Inshallah taala déggin bi gëna mëna neex. Waaw mané Cheikh. Waaw. Dégglu dég Cheikh. Ma nga lay dégglu Daouda. Mané dama né dama ren lima gëna nakati ci course. Waaw. Moy lal sel, lal sel ñu dakk la. Ah. Daouda waxal rek buñu bayyi xel, yow waxal rek Daouda. Yow waxal rek buñu bayyi xel, ñun ñoo ngi lay dégg. Yow yëkëti sa cadre rek ta nga yok cadre gi. Voilà. Waaw. Da am lo xamné mu dafa am lo xamné dafa am lo xamné ko defal. Bismillah. Ah. Ba bo gisé bu tibé bu xam ci sama kané da da wax. Omar Diey def nako bi. Ñun suñu fof dakk na len sa. Hmm. Ata na len dama len. Oxul. Civilé su fek ñoom gëna tax ma gëna dugg ndax man nga ñoo delsi watal ci ñaari erreur yi ngay wax ban ak ban mo la ci neex lal sel bi ak ban amoreso mo neexul pas wa lol comprendre nañ ko motax ñu ball ko Ndeysaan dafa mel dafa dem réseau bi la réseau bi mo xawta neex parce que mom ki woté Espagne lay woté ki woté Espagne la la nek té vraiment amna ay cadeau yu am solo yo xamni mom bëggon nako joyal mom Daouda Saho waye mom waxna ñaari mbir yo xamni ñoko gëna nakari néna ci course waye ñun biñ ci dégg dal moy lal sel bi waaw mom dal tapoté bi nga xamantis ni dañ koy tapoté té comité national bañ ko mom dal loolu la mën ta di gérer en fait comme ñu nga xam ñun ñep non lañ koy nakaralo parce que mu sañon nak bu dé ben yoon nak gal tek jugat sax ñu mën la ko tolérer bu dé nit nak ko xam dafa ni tok ni jonn ak tayefam su baba nak buñ ko daqé addu bëpp ci and mais lég fas bëgg la wara couper fas wara ñëw rabattre té 75 mètres ñu ko jox agu ci pour wara rabattre dara du raw lég course yi dara amul lén lo ci def té image yi génné woon ko do té bu ñëk da nga daan génné ak photo mais légui vidéo la lay tégal légui nak li mëna génné lolu kay war nañ mëna wax ni joké bu tok di dawal ñi dakh la deug yaa bi nga xamné tay fas traverser na la nga diimut satat la ci sel bi wala fas ñew wéru la parce que légui rawante écurie mo am da ngay gis fas bu daggé fa la ñew ñoo bëgg la dag ñew dag la pour jël ligne bi da comprendre yoy yëp ko bo délowul ba tok da ngay daanu ci wara baye xel ta so daanu ma di tal man nga ci yaq te man nga ci yaq fasu jamm wala yow sa jëmmé bop sa bakkan man na ci rot marté Italy yalla bu mo yow dañuy xol kaw perle fin yalla bu mu fi amati yalla bu mu fi amati rag lo ci la yalla bu mu fi amati waaw légui nak lool nak je pense bien que ni war na leena doy gis exemple, gis waaw exemple ñu xol ci ba yoy dal ñukoy éviter c'est à éviter dal té li tamit bu dé texte la tamit bu ko wax c'est à rectifier parce que plus que ñepp koy wax ñepp koy joy exemple ñepp koy joy ñepp koy joy de man gis na ci fas bo xamanteni ci ben yoon la am premier ci mooli 2 ans yi waaw fas woron ba suy indi won mu joge won est ce do ki waxo ki kan la wala ki kan la dañ ko dakk ñu dakk ko bobu la gëj bobu xam nga lolu dafa metti
Donc comme la date qui est quand même, on est face beaucoup maintenant, face aux deux ans là, mais aussi face beaucoup qui roule, la face à un jico, face au décor, du coup l'identité. Amna beaucoup les boxeurs, nous avons des places quoi. Amna ben dimanche pour mon aussi. Face bien encore, bim rangé, mon rangé l'ennemi. Parce que l'ennemi beaucoup les box bim rangé, la face jacarlo, manam jacarlo ou tel pisse bi, mais la face jacarlo bir pisse bi. Pisse comprendre là. Comprendre là. Jour bon, face bim couloir, bim jugé. Face bien on est direct qui l'ici. Malgré Fallou mon vigilant, gagne face B. Bonhomme puis face Bobo non, Bobo les mauvais dons d'avancement. Mais lolo, vous faites intérêt. Que quoi y a éleveur bunda ou il dit qu'entre des faces, dit engagé. Bobo les entraîneurs bilum quoi y fait. Autre bi essence bi, admin quoi y loue. Nous on en première, il dit qu'entre Bobo, qui face Bobo comment gagne face au target là. Face du coup. Et même sur Bobo, je pense bien qu'il a d'accord qu'il capot moi en deuxième. D'accord. Même jour bi même jour bi dafa metti motax na dal ñongi talal loxo comité national des gestion des courses hippiques di len talal loxo di wax ni suñu cadeau yi suñu cadeau la way suñu cadeau askan yépp la adde yépp ño andalo du joytu ben problème bëgg nak safara safara gi nak dañuy baye bu course je nek jeexital bi hein gannaaw dimanche bi ak dimanche bi nga xamanteni mom moy grand prix France Sénégal bi nga xamni wa welcome call ñokoy teug buñ ci joggé ñi nga xamanteni mom moy professeur Sakhir Thiab teranga ndiap da fay dawal journée kon daalaka daal ñetti dimanche ci dess insha allah taala bu deewine ak jamm nak ñu ak ciopé ku gu bes han di talal loxo président Lamine Diop mi nga xamni mom la yalla dogal mu nek ci bop bi am yermande lool te mëna doxal nak wax deug yalla doxalin bo xamni nit ñi su doxale kenn duko sik te kenn duko jeppi ndax xol bu rafet bu ñu yor ak bëgg fas ak bëgg it njabatu fas muy doon ko xamni wax deug yalla ni ko général la ñong koy ñaan mok ñi nga xamni ñom la jité ñu xol ñu def ba am ak ciopiku ci li nga xamanteni moy tok gi hein ñi nga xamni nak ñoy suñu mbokk internet yi ñoy commentaire ci sen galop bi di wax ni yeen ñaar ñi dañu bëgg tous les mardi ngeen di ñew di bok ci commentaire bi parce que tay yeengal ngeen plateau bi tak ngeen plateau bi hein Lamine Salah nak mom xamna ni internet bi ñu ngi leen di nuyu parce que yaakar na bu lu won ak ñom duñ tok fi muy képp ko xamanteni amateur nga ngay tour fess muy propriétaire entraîneur amateur jockey ak éleveur yi ñom ñepp ñong leni sante di len gërëm parce que ñom ñom lañ fi représenter parce que amna ci ño xamanteni joté woon pour wax légui nak buñ amé occasion pour waxal len nañ len waxal rek li nga xamanteni mom moy li len metti wa parce que bo xolé ñun ñi ñepp duñ xey so bo ngonté duñ ci groupe Fassi kenn ku ci nek lu tolok plus de 6 wala 7 groupe yo xamanteni talato famille Fassi da ngay dem sax ñu naan la yow xana amo bi yow xana efas rek ngay estaté moy ce qui veut dire ñun Fassi dafa nek lo xamanteni dafa bokku ci suñu vie bokku nek lo xamanteni luñ dañ ko judduwalé kon nak c'est très normal amna ci lo xamanteni buñ ko day gis mu commencé ci nek té neku ci won c'est très normal ñu tok dénoncer ko dal di ñaan nak wa CNG ñu wañu wat sen loxo alléger sanction yi bam gëna mëna oyof dal luñ ci mëna def dal ba mëna dimbalé entraîneur ak jockey ñu def ko parce que métier bi métier la bo xamanteni métier bu metti la waaw métier bu metti la ba taxna ñongi commentaire di wax ni ki mom mi naan ana auguste ki mom auguste lay laaj mom waye ki néna vraiment wax leen way règlement bi baxul non ñep waaw ki néna sen galo mo wor Adama Ndiaye mi ngi wax ni Lamine Sara vraiment tu es un expert hein kok lolu wax mom mouri mo wax lolu mouri Lamine Salah tu es un expert hein écrit bon cœur jaune noir nak bari na fi jaune noir moy écrit lamba far jaune bleu du moins jaune bleu moy écrit lamba far amna rouge amna vert blanc moy écrit tout vraiment nit ñi dal ñi ngi saluer hein ki dina wax bi lepp moy commissaire VAR bi du sétane course ah bu sétane course kon num fay def commissaire VAR fu mu ne du sama wax de waxi ñi commentaire la né nañ commissaire VAR bi sétane course kon fu mu ne la sétane kon xana ana bu bal non nañ wax sama réalisateur wax la waxal ma ñu wax ma lu leer way lool lu mëna nekké hein ah mais c'est normal ko nek da ngay wax sa xalaat na am di kanji né na père Lamine kenn du mom mam cheikh diaw mom écrit la mam cheikh nak xam nga fi la né comme présentateur waye ku né xam na écrit réni la bok vraiment lolou kenn du ko fi bañ hein mbacké bawal vraiment man